asalaamaaleykum wa rahmatulah defe naa ne nag olof a ko wax ku fóotal mbët roccil bar Balla ñëw na wut na xaram Gris tamit ne na ko doomu ko wéewul dama wut xar rek maanaam. Balla prolongation la jëm. nga ne. Balla day xaar saa yu ñëwee mu xaar. déedéet waay mais lan moo tax nga def ko marquage à la kilote rek prolongation lay dem. fu mu dugg nga ne dinaa fa dugg. barki Mamadou Lamine day xaar. yow boo déparé Mbaaw Kër Massar Thiaroye ba jàmm gën ba ngay ñëw Pikine lépp day xar. distance bi mooy sori sax mais ma nekkoon fii ma jege woon sama gars yi fii. waaw maa ko fi njëkk fekk te bu ko fekkee day génn de ah lu mu demee la rek mu njëkk ma fi rek yow yaa organisé loolu xam naa la. mu njëkk ma fi te maa fi waroon njëkk. te Balla këram a ngeen ne. wax nga dëgg à côté waaw. yaa ma gën a xam këram. normal waaw c'est normal. xam nga këram de. c'est normal xam nga këram. non xam naa këram. këram gi fii nii xam nga ko. si xam naa dama koy romb. mos nga fee ñëw. il a une belle maison ici. mos nga fee ñëw. non mais dama koy romb rek. bu combat bi taxawee ak léegi ñëw nga fi wala nga yónnee fi. mosuma fi ñëw même sans combat bi sax mais il a une belle maison ici ah. booy Fass Médina yi ñëwuñu fi. non duñ def yooyu ñooñu ay nante lañ nante du def loolu. nante du dem ñëw kër mbër. am na solo léegi dañu ñëw ci bergerie Khadim Rassoul BKR mu mel ni bergerie la bu nga xam ne Gris boo fi duggee maanaam li ngay sentir da ngay sentir ne sax est-ce que yow ci gétt nga nekk parce que man xam naa gétt ndax ab kaw laa mais fii moom noo ko gisee. mais élevage moo am benn niveau bu mu jël léegi. waaw élevage moom boo bëggee dégg-dégg xarañte gars yi. xarañte bu ñu ci dugal léegi. wax dëgg yàlla boo nekkee ci milieu bi. même boo ci nekkul à 100% sax. di nga xam ne élevage am na benn dimension bu mu jël boo xam ne. fu mbote xar di jar. 5 millions. yoo xam ni xar am na dimension bu mu jël xar yàlla def na ci barke. waaw mais nag yàlla dafa def ni lu waay sonn rek. yàlla dina ko ci fay. BKR. le propriétaire damay fàttali tur bi. Omar. dañu ci ay coono yoo xam ne tey. tey yàlla moo ko fay lii. lii nag mérite la Omar Sow Omar Sow waaw mérite la parce que lii tamit mënoo tëb rek yegg ci dimension bi ci élevage. ñun ñi tey suñu amour. man sama kër balaa bu ma toogee bëgg a wéttal. damay nekk sama biir xarak sama ay biir bëy ak sama biir ay nagak sama biir ay ginaar. bu ma nekkee seen biir. fala ma ataay ji fekk fala ma lépp di fekk. nga xam ne élevage dafa am lu ci yàlla moo ko barkeel. nga xam ne lii nag du liggéeyu tey liggéey bu yàgg la mooy tax nga ñëw fii. moo tax tey quoi qu'on dise rek c'est le travail qui paye. tey à distance romb naa fi plusieurs fois yoo xam damay jaar ci autoroute bi damay xool. ni lii. liggéey bu yàgg la sepp du ren depuis. ay at am na ay at yu bëri yoo xam ne boo fi rombee di nga xam ne kii. mi ngi liggéey mu mucc ayib. plaisir la nag te gis nañ liggéey bi. te wax dëgg yàlla gars yi war nañ ko gën a jàppale. surtout l'État parce que élevage. am na y a beaucoup de pays yoo xam ne tey seen développement mi ngi nekk ci agriculture et l'élevage. waaw te nag Sénégal nag quoi qu'on dise rek mooy tey élevage mi ngi dox jéego bu mag a mag. agriculture gis nañ état du Sénégal jéego yi mu ciy dox. ak ni mu ciy injecté. mais nag nañu gën a redoubler d'effort. parce que nag am na dëkk yu bari. boo xoolee ci Covid bii nii rek. sentir nañ ak le problème de Russie et Ukraine. sentir nañ lu bari ni. côté agriculture dañ ci xaw a dellu ginnaaw mais nag nañ ci gën a góorgóorlu. état bi gën ci jàpp. xam nga parce que tamit. bari na ay pays européens yoo xam ne loolu moo leen développé la amuñu or amuñu pétrole amuñu dara mais élevage ak agriculture moo leen yóbbu fu nekk am na solo waaw loolu nag moom bon ñu ngi koy lancé suñu njiitu réew mi président Macky Sall wax dëgg yàlla mi ngi góorgóorlu mais nag lu mu góorgóorlu doy waaye yow itam defe naa ne loo góorgóorlu du doy la set Balla lu mu góorgóorlu la set du doy ndax daa am fu ngeen jaaroon le 31 mars la woon Modou Anta 2018 fii ci stade Léopold Sédar Senghor mu gagné la par avertissement combat bu metti Balla nag li mu wax léegi leer na li mu waxaat nee na bi yoon moom comme ne na nit mës ta toog sa biir nga wax nee na bi yoon attend photo lay def daan la bu digg dafay wax rek wax yu neex lay wax rek mais Balla moo la gën a xam man maa ko man Gris Balla moo la gën a xam ni maa ko man Gris yaa ngi reetaan barki Xalifa Malick maa ko man
maa ko man maa ko gën a pare fi may wax ak yow nii waaw. nii làmb ji des na weer. waaw. barki Cheikhou Tidiane maa ko gën a pare. Khalifa Malick laa la wax. Gris da ngaa waat de. bu ñu bëri woon 10 minutes moomay ñoo ko sonn. mais Balla loo xamal Gris loo xamal Balla. man li may liggéey laa xam. làmb ji la passé gars yi nee nañ maa ngi woon ci forme li may liggéey nii actuellement nii liggéeyuma ko woon ci làmb jële. te bu summeekoo ma summeeku mu takk ngembam ma takk ngembam. waaw xam nga ay liggéey moom maa ngi liggéey ak liggéeyuma ak jarta wax. bari wax la daal. mbër bis bu takkee ngembam. waaw. ba nu dung. waaw ba dongali. waaw nañ xam ni kii dafa nekkoon këram di naan ay jus wala da doon ndax ay supporter am li ci des di warul 1 mois moo si des. est-ce que mat na ko sax. 1 mois ay poussière yàggutul. Balla incha allah dana sumee ko ngemb ma sumee ko ngemb. ñu xool ñun dañoo xool wala la ndax li muy wax ak li may wax lan moo ci di nekk. maa ko ëpp doole ci combat bi. fuuf te bu sumee ko dina ko xam bokkuñu sax man ak moom. mais da ngaa liggéey lu mu liggéeyul kon. ma li muy liggéey lijjantiwuma ko. man a combat ba le passé ñu naan Gris Bordeaux moo gënoon nekk forme ci Balla. waaw combat bii laa gën a am intensité de travail laa ëpp doole. te incha allahu rabi yàlla nañ ko yàlla fekkee mu am jàmm mu am jàmm dara du xew Sénégal gi yëpp am jàmm ba le jour ji. Laat Ndiaye de sànq dama ko laaj mu ne fa ngeen bëree woon Léopold Senghor la. ab stade la woon. am gazon ñu def base def suuf waaye fii moom beeñ la boo xam ne nii maanaam sable la da ngay dugal sa tànk muy gën a wàcc yi dugg maanaam. déplacement yaag diisaayu suuf saak loolu lépp bés la de. non loolu bu ci am bu jafe-jafe di ci am moo koy am. ngiro man xam man yow tamit yow man. bëri bu yàggee ngiro laay xalaat de. gestion professionnelle ci liggéey bi. barki Khalifa Malick yooyu yëpp dañ ko boole ci suñu plan de travail. mais li moom de daa insisté xam nga yow da ngaa waat ne yaa ko mën yaa ko ëpp doole mais moom dafa insisté ne dana toog ci sa biir xaar fa foto. loolu waxu mbër la rek. mbër moom xam nga ni bu micro yi tiimee nii xam nga mu laal ay ambis gël avant muy ñëw day wax rek. parce que dañ ko ne Gris mësee su koo daan ñun mësunoo gis ku la daan ba toog sa kaw ci géew loolu moom defe naa sénégalais yi ñoo koy faral di wax mais moom ne na. loolu dafa am fi mbër yi ñu fi daan yëpp dañ leen yenu dóor si suuf ñii di dóor yooyu ñu xam ñii ñu fàqale ñu nërmeel ay defatu Gris Bordeaux benn tànk lay sukk wala au temps que bi ma amee un peu de confrontation avec le CNG combat bu mën na nii rek ñun adversaire bi demal yooyu ñun ñëpp yëg nañ ko mais loolu amul ay jamono la woon. mooy jamono bi nga xam ne wax dëgg yàlla fu CNG tourné man leen dañ fi war a jógee xam nga boobu nag cible laa woon combat bu ma bëree dañ ciy dugal seen loxo ma perte ko par ay détails mais Gris Bordeaux comme man ni ma bëree dama leen doo ñu daanu ñii dama leen yanu daal leen jël yu leer sama 80 sama jël bu ñuy wax rek mooy Gris Bordeaux 4 appuis dafa sukk wala waa ji bàyyi ma fa mais wël bi gang mbër boo ko mënee da ngaa ko wël bi gang. Balla mënul loolu ci yow. non Balla mënu ma manipuler attanu ma. su summeekoo ma summeeku dina xam ne maa ngi duñu benn laa ma ji ba su coseekul. mais man dafa am lu ma xamoon ci yow. Gris Bordeaux boo xam ne da daan xeex une deux def déplacement taxawaat ñu jékki gis mu déclenché daw sëq mbër mi. danaa ko indil bëre bu mu xamul. mooy. danaa ko indil xeetu bëre boo xam ne. waaw moom du xam du mos a bëre boobu. boobu bëre Balla moo ëpp sérieux problème koo gis tey jamono ji. lu leer laa la wax. kon te am na problème moo la ëpp problème fuuf. waaw man kay man kay wax dong laa ca mën a yem man. mais dama la bëgg xamal ni. man kay problème bu rëy la am. man kay xanaa problème mu xar dong la am fi mu ne nii. problème la am bu arbitre sifflé dafa xamul nan lay bëre ak man. dama bàyyi Balla xamante nañ. Gris ma waa suuf sa ba arène nationale dara suuf si ça se prépare. liggéey nga ci. non dama bàyyi man je suis un athlète. gis naa la ci taatu géej gi de Gris ngay tuur ay. je suis un athlète man athlète laa man combat bu ne ak ni ma koy aborder. mais li nga takkoon keneen lan la li nga sol noonu mu wàcc sa kanam gii nga mel ni kuy préparer guerre loolu lan la. non loolu xam nga rek man du ma entraîner sama bopp je suis entouré des professionnels comme mosuma bëre combat di entraîner sama bopp ay professionnels ñoo may entraîner lépp lu may def avant may ñëw fii. waaw boo gisee nii. waaw coono gi nekk sama yaram barki Cheikhou Touda dama sonn ba mënuma taxaw. parce que dama pré entraînement lekkuma defuma dara xëppoo ndox na bëreet ñëw fii. barki Cheikhou Tidiane billaay wallaay. est-ce que gis nga changement par rapport ak présence su Amadou Kati Diop ci sa wàccaayu combat bi. non Kati tamit Kati. beneen affaire la.
non kat yi yow kat bi mu ñëwee Fass am na changement dara di xew Fass tey buñ defoon rapport Fass moo jiitu ca kaw loolu rigueur moo koy def ak programme liggéey boo gis ci àddina te amul programme du liggéey sport kenn du ko tatoon sport programme la te boo ko jàngul mënuloo ko tari sama digganteeg yàlla loo jàngul mënu ko tari sport kenn du ci tâtonner ça ne veut pas dire que man ancien lutteur laa woon mën naa entraîner c'est pas ça c'est un programme kat yi dafa ñëw tegal ñu programme bu weex tàll bien défini gos yi nekk ci topp ci moo tax Fass tey ni ñu am ci ay résultats mosuñu ko yàgg na depuis longtemps man nag comme que fin saison la maay ñëw tëj carte gi jëg dama caabi ji sànni ko océan Atlantique du dara. ok gis nañ tamit sa combat bi passé mobilisation bi doyoon na waar trop ci sa côté ak ci sa côté adversaire ba gis nañ sa open press sax mujjul woon egg ndax mbooloo boo xamante ne dafa bari woon Fass est-ce que amateurs yi ak promoteurs waaw question mooy na est-ce que loolu dina amaat. nee naa la booy mën nañu xar. nee naa dafa am ñoo xam ne làmb intéressé wu leen Gris bu jóg moo leen intéressé man j'ai pas des supporters man dama ay frères man avant que may nekk mbër dama nekkoon un perturbateur. avant may nekk mbër bi peut-être yàlla moom ko tracé parce que man sama baay imam la ratib la woon samay maam ay xaafisul Qur'an lañ mbër doon ma ko fenn sama baay moo nekkoon imam ratib bu Cëriñ sama baay nekkoon imam ratib bu El Mansour nekkoon tafsir Qur'an ku fa jàng moo la al Qur'an moo la ko jàngal tey nag destin yàlla da koy tracé doomu aadama avant may nekk mbër j'étais un gosse perturbateur lépp lu xale di def ci pénc di déconner def naa ko comprendre nga coow li topp na ma avant may bëree giri problème bu am Medina maa nekk ci kanam nekkoon nag yoroon groupe Asiko moo bu coow lépp comprendre nga xam naa yàlla moom ubbil chemin boobu rek bi mu commencé bëri ay mbabat ñaar ñeenti commencé la coow li ñu commencé ñëw te man Medina wax dëgg yàlla yàgg nañ bëgg làmb di supporter Fass mais nag bu ñu impliqué woo ci làmb nag c'est moi man la maa bokk ak génération su may sœur su may rak mën naa taxaw ci stade xool plus de 100 personnes ku ci nekk mën naa jaar sa tur ñooñu duñ suñu supporter ñooñu samay frère lañ su may sœur lañ te saa yu ma jógee ñu jóg làmb intéressé wuñ leen mais man maa leen intéressé te man la ñuy xaar sama bés le 7 la ñuy xaar moo tax man le 7 maa ngi lancé appel fukki penc yi ak ñaari ci Ndakaaru bu ñëwee fukki penc yi ak ñaari ci Ndakaaru cëriñ ci la bokk ci cëriñ laa juddoo sama baay fa doon jiite imam moo fa doon jiite julli juróom moo fa doon def tafsir Qur'an maa ngi woo zone 1 zone 2 Santhiaba ñaay cokkeer ngaraaf Damels cëriñ Santhiaba boo demee nga laal zone centenaire Gibraltar romb dem waagu ñaay zone A zone B dem HLM 5 parce que Fass mooy Ndakaaru Fass bu jógee dama la rek ku jóg da ngay xaar lu leer laa la wax te combat bii xaw ma ban mais bii dama ciy pàccal li nga man ak lan bii moom dama ci def kaani ak lan Balla mën naa la waate ci yàlla ni day wax nii rek ñaari mbir ñu laalante moom ay peut-être ñi ànd ak moom mën nañ sax di koy ruux di koy jay ak di ko wax ak di ko mbër boo laalante 30 minutes temps ba di waaj a jeex ñu la naan la négocier ko taxawal góos Balla xam na ma xam naa ko mag moom xoolal kenn du dox suñu diggante kon kenn du na gaaw kenn du dox suñu diggante cey loolu amul ay problème loolu daa ma jooju publicité na boppam bu yàgg gars yi fi ne di wax rek ba ay mbër yu laalante pendant 30 minutes bëre runkunkung kurbañ ji li tàkk ñuy bëree ba li yàlla def li muy def bu ñuy bëre waat soxlawul publicité bu bari jëlaat leen image yooyu nokkos ko waat ci réseaux sociaux yi te bu gën a garaaw boobu may ñëw bu ma xaaree bu taxawee parce que dama ne ko man ñaari xeex waaw ñaari ñu ñoo koy def man ba ma dalee bëre ba léegi benn mbër laa ma sa xeexal muy Eumeu Sène te daf ma ñemoon affronté ñamu ma song ñamu ma ko song ñu taxaw kurpañ di tàkk dëggantaan Balla day briefing combat su parewul day bi ñëw bëgg a bëri ci ñaari minutes du leer laa la wax ñu xamante nañ bu baax dama ne mbër mu pare
mbër bu pare. waaw mën a bëree 30 minutes. du briefing combat ci 2 minutes. ah da nga naan ko pooko ce que disent les Espagnols. pooko. waaw pooko mooy. mooy làmba bu baaxul nga cherché. waaw. mais yow mii tey boo lekkoon sama avance bu la neexee ñu bëre ñaari minutes te nga naan xaas sama kaw bu mu la buuxee nga daanu ñu ne làmba ji jeex na. làmba dañ koy harmoniser amateur yi dañ la war a delloo njugal dañuy bëgg ñaari gauche droite kur ba ñuy tàkk arbitre atte ngeen ñëwaat mais bu parewul. waaw yàlla xam ne day xalangu ci benn combat ne par force ci benn minute day jeex mais bu yaakaaree noonu lay demee. bu yaakaaree ne ay bëre ci ñaari minute lay bëre. waaw aka mën a nax boppam. kon bi pooko lay doon. waxuma la pooko pokito. pokito. makan kaay. makan. gars yi maa ngi leen di ziar. makan problème am na de. makan problème am na de. non lii kenn mësu koo gis. makan lii dina métti de. ak parce que Balla lu mu wax 2 minutes. waaw. kii nee na du ko Balla bàyyi. saa yu la waxee 2 minutes rek mooy parewul. billaay day briefing dafa yomb. man su ma préparé combat su ma amee combat parewu ma entraînement yu doy mais mën naa ñëw xatara ci benn 2 minutes nga daan ma wala ma daan ma. mais ñaan nga ko 5 minutes de. donc si ñaan nga ko 5 minutes. dama la 5 minutes bi xam nga lu ma ko tax ma ñaan ko dama bëgg mu nekk 5 minutes boo xam ne spectacle la ma wan ne ko maa ko nekk puncheur maa ko gën a mobile ci biir géew ma dosé ko noggatu ko barke Cheikhou Tidiane noggatu ko taf rang muy du leer laa la ma ay dugal ma lii de ma dosé ko ci biir bëre bi ma loolu laa ko bëgg waxuma la ay xataa yooyu ma wan ko man je suis un boxeur je suis mobile poids lourd bu mobile laa maa moom suma yaram loolu laa bëgg mu may ma ko gis naa entraînement yi dafa ngay dóoree. dama ne loolu laa bëgg mu may ma ko ci làmb ji Balla dina ko may. ah yow laay laaj. du ko fa xaar Balla nee na mooy bañ. waaw dégg nga lu ma la wax nee na mooy bañ. man de laat lii mës nga koo dégg. dara xam nga lu ci doy waar. waaw. latéral ba fan lañ jëm. latéral ba xoolal jëlal lii jël leen lii. ay mobilité lii. waaw ci poids lourd déet. laa ilaaha illallaah. loolu taxawal.